am na benn xeetu yamb bu naan bourdon ngeen xam ne dafa ñuul boobu nag am na solo lool ci wàllum serre ci ñi nga xam ne dañ ci bëgg am rendement ndax moom mooy def pollinisation bi moom mooy tax tamaate bi jur mën a yokku rendement bi bu ko defee kon ci biir serre yi généralement ak état bu muy toll am na benn nombre bourdon boo xam ni dina ko ci introduire xeetu gunóor yooyu ñuy dugg nag dafa bokk ci li nga xam ni moom la ñuy woowee léegi lutte intégrée ndax yemuñu rek ci gunóor yi nga xam ne dañuy indi floraison bi mais am na yeneen xeetu gunóor yoo xam ne moom la ñuy indi ngir mën a gérer feebar yi nga xam ni moom dañuy gis ci biir serre bi bu ko defee ñi nga xam ne dañ doon am problème avec variété kii boobu feebar boobu gunóor googu ñu naan tuta absoluta nga xam ne moom mooy jël xobu tamaate bi mel na lu ko lekk nga xam ne soo ko xoolee soo taxawee ci benn wàll bi da nga gis beneen wàll bi am na xeetu gunóor yoo xam ne moom la ñuy introduire kon gunóor boobu ñuy dugal moom la ñuy woowee déprédateur moom mooy kon topp tuta absoluta lekk ko dundee ko loolu nag xeetu xeex la boo xam ne ñi ngi koy utiliser ci jamono yi ci serre yi ngir mën a wàññi produit yi nii utiliser ngir topp gunóor yi wala feebar yeneen yi ngir xeex leen tool bi tamit am na lu am importance moom mooy topp ko en temps réel di seet fan la mbay mi toll c'est-à-dire ngay identifier xob yi rapidement xool lan la xool ndegam trips si ñëw na ndegam acariens yi ñëw nañ lan moo nekk ci biir tool bi ba xob bi di soppi ko mën na nekk maladie fongique ndax ni mu garab yi taxawee dañu dem ba nga xam ni seere nañ feebar yi dugg te pour mu génn problème la mais effeuillage bi dina wàññi loolu effeuillage bi mooy dindi xob bi def ko ci mélange boo xam ni day rey feebar bi wala boole ci tamit génnee ko serre bi dem taal ko. Wow. Le idiome. Ouais. Mais c'est pas grave. Regarde, déjà c'est mort ici. Là, si on a fait le feuillage de la plante, Ouais. tout va partir. Éliminer les feuilles là. Parce qu'il n'y a pas d'aération en bas ici. Ouais. C'est pour ça que... C'est les conditions pour le développement d'un bon champignon. ها؟ العسل اللي والسنة نعسل هيك 10 صافي يعطي العسل اللي 10 يعني moins tout ça. Tout absolument. Oui. Mais déjà elle a sorti. Vous arrivez à gérer ça? Oui, bien sûr. jëmm jooju ngay gis muy yëngu ci biir serre bi moom mooy employé wu Laxseen bi nga xam ne moom lenn mooy liggéeyam topp rang yi di xool xob bu soppiku wala gunóor boo xam ne dugg na wala ndegam bourdon yi ñu ci dugaloon ñi ngi def seen liggéey wala dañu dee loolu lépp moom loolu rek lay topp loolu lay gëstu bu ko defee nga mën a am benn système d'alerte précoce nga mën a xam kon ci lan nga war a yëngatu. Mais c'est traité, il a traité aujourd'hui. Après 3 jours. kon mi ngi noonu sunu visite bi ci monsieur Laxseen mi nga xam ni yaatal nañu lool nangul ñu lool ngir ñu mën a jàng ci moom ay xeetu xam-xam yu am solo wan ñu ni mu organiser serre ak nan lay organiser production beeg yooyu yëpp conduite yi ak rendement yi.